أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi gën a tedd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu den mbégte lool ci dajowaat fi ak yéen ci bés bu tedd bii di bés bu àjjuma bërëb bu tedd bii di néegu suñu boroom subhanahu wa taala yaan suñu boroom mu nangul ñu suñuy koor te nangul ñu suñuy naafila di baalu xaq ñëpp di baal xaq ñëpp yal nañu yàlla nangul yal nañu ko teewee ay déwén yu bëree bëri bil barakati wal yusri wa tawfiq xam naa kon tey dañuy wéy rek di waxtaane koor ak li ci aju ci ay atte yoo xam ne yenn yi dafa war ci moo kallaf mi nga xamee ne mooy woor mu xam ko ndax ku ne xam ne woor mbir la mu jafe ndax xëy lekkoo naanoo ba ngoon jot nga ci yaakaar tuyaaba yi yàlla yaakaar ci fayam kon war ngaa xam lan moo aju ci koor xam la nga xamee ne soo ko defee sa koor baax ak ya nga xamee ne bu ko nit ki defee kooram yàqu ak ya cay war yooyu am na yoo xam ne xam ko dafa war ci jullit bi moo tax tey ñu bëgg a waxtaane yooyu ñu xam ne nag koor am na ci loo xam ne ci koor farata la maanaam dafa war léegi nag bu ñu nee mbir dafa war loolu mooy obligation la mooy nit ki su ko defee dana ci am tuyaaba su ko deful da ciy am bàkkaar lu mel ne woor weeru koor muy weer yu ñu nekk woor ko dafa war ci ab jullit su ko defee dana ci am tuyaaba bu ko deful da ci am bàkkaar loolu mooy lu ñu naan war mooy lu war am ci loo xam ne ci koor dañ koo sopp bu ñu nee mbir dañ koo sopp mooy nit ki su ko defee dana ci am tuyaaba ju bari waaye nag bu ko deful nag dee su ko ca bindal bàkkaar lu mel ne bis ñu baaxoo woor ci weeru rajab bi wala ci weeru baraxlu yi ñu génn nga xam ne ay weer la yoo xam ne dañoo baaxoo bu di ca war ay bis wala lu mel ne woor bisu arafa ci ko ajiwul wala lu mel ne woor fukki fan yi nga xam ne mooy jiitu bisu tabaski bis yooyu ak yu ne demee dañoo sopp nit ki mu woor ko ak lu mel ne woor lañu tuddee ayyaamul biit maanaam mooy fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ci weer wone yooyu noonu di ko woor yooyu dañ koo sopp maanaam bu ko nit ki defee dana ci am tuyaaba ju baree bari bu ko deful nag deesu ko ca bindal bàkkaar loolu mooy koor gu ñu sopp am nag loo xam ne nii ci bis yi dafa xaraam ci jullit bi mu woor ko maanaam warisu koo woor boo ko wooree sax dañ ci am bàkkaar lu mel ne woor bisu tabaski ak woor bu bisu korite bis yooyu woor ko dafa xaraam ab jullit waru koo woor suñu koo woor ndaxte bis la yoo xam ne nii bisu mbégte la bisu feetu la bisu lekk ak naan la kon dañ ciy feetu war tax ñaari bis yooyu kenn du ci woor dafa xaraam ci jullit bi mu woor ko léegi nag kon bu ñu xamee ne kon woor ci ñetti yooyu la nekk ba noppi léegi nag ñu xam kon woor kan lay war kan moo war a woor kan la woor di war ñu ne woor balaa war dafa am ñetti charte yoo xam ne ñetti charte yooyu bu amul koor gi du war mukallaf mi charte bu njëkk bi mooy mu nekk mukallaf maanaam mu am lu ñu tuddee buluux maanaam benn mu am fukki at ak juróom-ñett walla bu dee jigéen mu gis baax walla bu dee góor mu am ay karaw yu baaxoo wata am benn karaw yi sikkin walla karaw yi naq walla karaw yi poqtaan yooyu su ko amee loolu ñu tuddee al buluux maanaam mooy nekk na mukallaf su boobaa mooy charte bu njëkk bi ñaareelu charte bi mooy mu mën a woor mooy ma am kàttanu woor bu fekkee ne amutu kàttanu woor
dëggantaan maanaam ku mel ni ko feebar wala amul kàttan gu woor ci àtte lu mel ni ko ëmb danañ ci ñëw su boobaa woor du ko war muy ñaareelu charte bi. ñetteelu charte bi mooy mu nekk ci dëkk maanaam mu bañ a nekk ci tukki bu fekkee ne maanaam waa ji moom nekkul ci tukki su boobaa ñetti charte yi dajee su boobaa léegi koor daf koy war kon ñetti charte yi mooy njëkk mooy al buluux mooy mu nekk mu kàllaf maanaam benn mu am fukki at ak juróom-ñett wala mu am karaw ñu baaxoo te am wala bu dee jigéen mu gis baax loolu mooy buluux mooy charte bu njëkk bi. ñaareelu charte bi mooy mu mën a woor maanaam mooy feebarul ci dëggantaan feebarul ci àtte feebar ci àtte mooy ku mel ne ku ëmb danañ ci ñëw. ñetteel bi mooy mu sax ci dëkk bi maanaam nekkul ci tukki ñetti charte yi léegi bu amee su boobaa koor daf koy war. léegi nag bu ko koor gi waree dafa amaat yeneen ne charte yoo xam ne moom la ñuy tuddee charte yi nga xam ne mooy wéral koor maanaam charte yi mën naa am ba noppi waa ji woor te koor gi du wér kon léegi nag charte yi tax koor mën a wér yooyu tamit boroom xam-xam yi ñëw nañ ci. charte ba ci njëkk mooy al aql mooy mu am xel nit ki bu fekkee ne amul xel maanaam su kooree waram wérut maanaam ku mel ne ku dof ñu baal ma ci baat bi ak kooram du mën a wér wala ku mel ne ku xëm lekk bu xëmee avant fajar di jot ba fajar si dugg si su boobaa boo wooree koor ga wérut bu fekkoon nag léegi dafa woor ñëw ba heure bii maanaam ba tisbaar mu xëm su boobaa nañuy xool lim xëm ci bis bi ndax lim xëm ci bis bi moo ëpp lim xamul gisee ne léegi lim xëm ci bis bi moo ëpp lim xamul su boobaa nañ naan koor gi yàqu na day fay buñ gisee ne nag lim xëm ci bis bi bëriwul maanaam lim xamatu ko ëpp ñu ne koor gi baax na kon il start bu njëkk bi mooy il faut que nit ki am xel boo ma tam xel du wér du koor ga du wér. moo tax nit ki booy lay def ay opération yu ni demee yooyu ñu koy defal nga xam ne ni mel ne ku koy màndal ba mu nelaw ngir ñu mën koo opérer loolu ku ñu koy defal xam ne da ngay tàqale ko sama xel loolu bu ñu ko defee su boobaa koor ga du wér moo xam loolu gudd na moo xam loolu gàtt na kon charte bi ci njëkk mooy mu amum xel. ñaareelu charte bi mooy bu dee jigéen na mu set ci li ñu tuddee dereeti mbërëg maanaam dereeti règle ak dereeti wasin yooyu noonu ku ko amee mënta woor bu wooree tamit koor ga du wér loolu mooy ñaareelu charte bi tax koor wér. ñetteelu charte bi mooy weeru koor jot maanaam bu wooree ci lu dul weeru koor ne koor laa woor suba tamit koor ga du wér kon yooyu noonu ngir koor gi mën a wér il faut que charte yooyu am ci ma amum xel set ci deret règle ak deret wasin ak it waxtu koor dugg maanaam ñu ne gis nañ weer wi wala boog ñu ne baraxlu am na fanweeri fan ñaar yooyu mooy dugal weer ñu ne gis nañ weer wi wala ñu ne baraxlu am na fanweeri fan léegi ñetti charte yooyu nag bu amee loolu moom mooy tax léegi koor mën a wér. léegi nag ñoo xam ne koor ñaari ponk la am ponk bu njëkk bi mooy yéene il faut que nit ki yéenee woor bu yéene wute woor su boobaa bu wooree koor gi du wér il faut mu am lu yéenee woor yéene googu nag waxoon nañ ajjuma ji weesu ne mën na koo def avant fajar di jot maanaam avant muy xëdd mën naa yéene bu dee góor a benn yéene bi muy yéene dana ko doy ci weer wi lépp bu fekkee ne amul ngant la ko dogloo ci biir koor gi maanaam tukkiwul tukki boo xam ne nii dagan naa dogoy koor mu dog kooram su boobaa bu waree waraat day yéenewaat yéene bu bees wala boog li fekkee ne jigéen la lii dal jigéen daf ko dal mais li mu gis règle su boobaa soo waree waraat day yéenewaat waaye bu dul loolu moom benn yéene bi mu yéene woon dana ko doy ci bés bu njëkk ba maanaam bés bu njëkk ba mu yéene ne kan man yéene naa woor weeru koor gi lépp su boobaa benn yéene boobu dana ko doy loolu mooy ponk bi njëkk ci koor il faut mu am yéene. ñaareelu ponk bi mooy mu bàyyi ak di fegu ci lépp loo xam ne ni mën na koo dogloo li feeg bi fajar jotee ba bàyyi dog di jot li mën a dog koor nag mooy lekk wala lu dugg ci àtteb lekk ak naan wala lu dugg ci àtteb naan ak jaxasoo wala lu dugg ci àtteb jaxasoo
yooyu tamit danañ ci ñëw parce que yooyu am na yu dugg ci ñoom yoo xam ne nii dañoo am seenum àtte loolee tamit da ko war a bàyyi ndax su ko bàyyiwul su boobaa ak kooram day yàqu. léegi nag kon ginnaaw bu ñu xamee yooyu kon nag léegi dafay baax ñu xam léegi yan mooy yàqu koor xam naa dañ koy wax tënk ko léegi nag yi ci mat a tekki ñu tekki ko. yi yàqu koor boroom xam-xam yi indi nañ ko mu nekk mu mat juróom-ñeent yoo xam ne nii dafay yàqu koor ci juróom-ñeent yooyu nag am na ci yoo xam ne nit ki su ko defee te tay ko kooram day yàqu te daa war a fay war a kafaara danañ ci ñëw. am na yoo xam ne bu ko defee te tëyu ko su boobaa fay rek moo koy war kon am na ci yu yàqu koor yoo xam ne bu ko nit ki defee day fay boole ci kafaara am na yoo xam ne boo ko defee nag te tëyu ko fay rek moo koy war yooyu nag ba ci jiitu mooy mu jaxasoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor loolee dafay yàqu koor su ko defee te tay ko kooram yàqu na te day kafaara danañ ci ñëw. ñaareel bi mooy li baaxoo génn ci góor wala jigéen ci bànneex bu amee ci diggante góor ak jigéen yooyu mu génn ci moom ci bëccëgu weeru koor loolu bu génnee ci moom te mu tay ko su boobaa kooram dafay yàqu. ñetteeli bi ma lu mel ne am wàcc bu ko nit ki tayee génne wàccu ma su boobaa koor ga dafay yàqu. ñeenteel bi mooy lépp loo xam ne dafa nekk ndox wala mu yore àtteem ndox maanaam dafa nekk liquide bu fekkee ne nit ki daf koo jëfandikoo mu agsi ci bulleem su boobaa koor gi day yàqu. loolee moo xam liquide boobu agsi na ci mbàqam moo xam agsi ci mbàqam lu tee koor ga dafa yàqu boo xasee agsi ci bulleem. loolu nag da ciy dugg tuufaay yi nga xam ne dañ koy tuufaayoo mu nekk liquide nga xam ne boo ko tuufaayoo ci sa bët day ak ci sa da nga koy yëkk ci sa bulli loolee su ko nit ki defee kooram day yàqu àtte boobu da ciy dugg. wala lu mel ne yi ñuy toqal ci nopp nga xam ne boo ko ci toqalee day agsi ci sa bulli yooyu ba tey day yàqu koor. wala lu mel ne tusngal yi ñuy tusngaloo yooyu ba tamit day yàqu koor ak yu ni demee. ak juróomeel bi mooy loo xam ne nii mën naa agsi bu ko nit ki jëfandikoo mën naa agsi ci mbàqam loolu tamit suñ ko jëfandikoo loolu day yàqu koor loolu nag fu mu mën a jaar rek day yàqu koor moo xam dafa jaar ci gémmiñam moo xam jaarul ci gémmiñam waaye agsi na ci mbàqam am na pikiir yoo xam ne bu ko nit ki pikiiroo loolu du jaar ci gémmiñam ci yaramam lay jaar waaye mën na agsi ci mbàqam loolee ba tey day yàqu koor loolu mooy juróomeel bi. juróom-benneel bi mooy loo xam ne ni nekkul liquide maanaam lu wow nag moom mën naa yàqu koor bu fekkee ne ci gémmiñ la jaar su ko nit ki tayee mu jaar ci gémmiñam su boobaa day yàqu kooram dafay yàqu. juróom-ñaareel bi mooy lu mel ne buxuur maanaam lu mel ne ci waraay yooyu nga xam ne day amee saxaar wala lu mel ne cin loo xam ne nii day amee saxaar ak yu ne demee nga xam ne léegi mën na agsi ci bulli nit ki loola tamit bu ko tayee kooram dafay yàqu. juróom-ñeenteel bi mooy am wàccu bu fekkee dafa not nit ki mu wàccu mu wannaat ca dara loolee tamit dafa yàq koor kon ñu xam ne kon léegi yooyu noonu moo yàq koor de manière globale. léegi nag yéen dafa am ay tàqale am na ci yoo xam ne kafaara da ciy war am ci yoo xam ne fay moo ciy war am yoo xam ne fay ak kafaara ñaar yëpp moo ciy war. léegi nag ñu xam ne kon nit ki bu fekkee dafa dog ci koor pour ñu xam ne pour mu mën a fay mën a kafaara il faut juróom yi am ci juróom yi bu ci amee dañ naa ko da ngay fay te da ngay kafaara. bu njëkk bi mooy mu tey ko su teyee dog kooram lekk ci bëccëgu weeru koor wala mu tay naan ci wala mu tey ko jaxasoo ak soxnaam su boobaa dañ na ko da ngay kafaara kon mooy bu ko tëyut
du kafaara maanaam bu ko fàtte woon kii ba ci bëccëgu weeru koor bu fàttee naan wala mu fàtte lekk su boobaa kon kafaara du ko war bu njëkk bi mooy mu tay ko. ñaareel bi mooy mu def ko ci sagoom mooy kenn forcé wu ko ci da ko def ci sagoom su boobaa kafaara da koy war muy ñaareel bi. kon bu fekkoon nañ ko cee forcé nit ki dafa woor ñu forcé ko mu naan wala ñu forcé ko mu lekk su boobaa kafaara du ko war wala am wàcc da koo not su boobaa kafaara du ko war loolu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy mu xotti war mooy koor xam nga ne koor dafa am war ma nit ki nag bu xottee war mooy koor su boobaa kafaara da koy war. kon nag bu fekkee ne dafa dogoon ci taawil maanaam ci taawil loolu danañ ci ñëw su boobaa kafaara da ko war. taawil lu mel ne jigéen joo xam ne dafa baaxoo gis baax ci fukki fan yu jot ci weer wi mu ne comme man kat fukki fan yu jot damay gis baax kon kon dirul may woor naa far dog mu dog far gisul baax su boobaa kooka lam def da koo taawil naa ko da ngay fay waaye doo kafaara loolu mooy taawil danañ ci ay détails kon bu njëkk bi mooy mu xotti war may koor loolu su ko defee kafaara da koy war. ñeenteel ba mooy mu xam ne lii muy def lu xaraam la kon bu ko réeree su boobaa kafaara du ko war. juróomeel ba mooy mu nekk ci weeru koor may loolu mu def koor googu mu dog te tay ko wala jaxasoo gi mu jaxasoo ak soxnaam te tay ko wala yu mel noonu mu def ko ci bëccëgu weeru koor kon su ko defee ci kooru ngàtt nga wala koor goo xam ne da koy fay kon su boobaa kafaara du ko war. kon ñoo xam ne juróom yii nii moom mooy waral kafaara bu njëkk bi mooy na ko tey kon warul ko fàtte. ñaareel bi mooy na ko def ci sagoom forcé wuñ ko nëttu ko. ñetteel ba mooy mu xotti war may koor kon warul ci ko xam ne dafa def ab taawil ab jàngat. ñeenteel bi mooy mu xam ne lii muy def lu xaraam la kon nekkul ku réere. juróomeel bi mooy mu nekk ci koor ci bëccëgu weeru koor kon nekkul ci yeneen bëccëg yi. juróom yii nii bu amee su boobaa dañ naan kafaara da koy war. léegi nag kafaara mooy lan kafaara nit ki bu tooñee ak tooñ mooy bu defee loo xam ne ni waru koo def maanaam lay tax léegi bàkkaar bu mën a dañ ca moom loolu mooy day def ak kafaara mooy day xubbiku maanaam day def loo xam ne nii su ko defee bàkkaar ba day dañ ca moom léegi nag mu am tuyaaba loolu mooy kafaara loolu lay firi. kafaara nag ñetti xeeti kafaara moo am ki def liñ tudd léegi nii nga xam ne moo lañ tudd léegi bu ko defee buy kafaara ñetti yii la mën a kafaara. bu njëkk bi mooy mu leer juróom benn fukki miskin maanaam 60 pauvres mu jox leen ñu lekk kenn ku nekk nag lam koy jox dafay tolloo ak muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. muddu yonent bi biñ ko calculer ci yi nga xamee ne moom la ñuy peesee léegi ci jamono yi ñu toll loolu mi ngi tolloo kilo ak quart maanaam kilo ak quart lay tollool maanaam loolu mooy mudd bi maanaam 675 grammes mooy mudd yonent bi 675 grammes maanaam gën wàllu kilo liibar booy liibar yaakaar na liibar ak gën waa liibar waaw liibar ak gën waa liibar loolu mooy mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll noonu lay jox juróom benn fukki miskin bu nekk mu jox ko lu toll noonu mooy 31 kilos ak xaaj lay joxe loolu mooy benn bu njëkk bi. bu amul loolu moo war ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne du ca dog ñaari weer yoo xam ne nii da koy woor te du ca dog mooy ñaari weer yu toftaloo. bu amul loolu nag bu mënul loolu mu goreel ak jaam nag léegi amatut kon su boobaa ñaara fi des mooy mu leele mu joxe nit mu lekk walla mu woor ñaari weer yu toftaloo. kafaar nag bi ci gën mooy joxe lekk moo ci gën maanaam même bu nee man mën naa woor ñaari weer yu toftaloo te am lu mu joxe la gën mooy mu bañ a woor ñaari weer yu toftaloo yi te dem jox nit ñi ñu lekk loolu moo gën ci kafaara. kon kafaara ñetti xeet yooyu moo ci am njëkk bi mooy mu leel juróom benn fukki miskin kenn ku nekk mu jox ko 675 grammes maanaam liibar ak gën waa liibar
ñaareel bi mooy mu woor ñaari weer yu toftaloo kilo ak gën waa liibar waaw kilo ak gën waa liibar. ñaareel bi mooy mu woor ñaari weer yu toftaloo. ñetteel bi mooy goral am jaam. kon kafaara noonu la ko nit ki di defee ba ca gën nag mooy joxe lekk moo ca gën ca kafaara yi boobaa ca gën. léegi nag ñu xam ne am na ay cas yoo xam ne bu amee su boobaa nit ki dafa war a woor dafa war a fay li mu def boole ci dafa war a kafaara. cas yooyu mooy lan mooy nit ki wóor ba ci digg bëccëg bi mu yàq yéeneem ne man daal wóoratuma mu dindi yéene ji mu wóoroon yéene ji mu yéene woon su boobaa day fay bis boobu te da koy kafaara parce que yéene mooy tax koor baax. léegi nit ki bu dindee bu yëkkatee yéeneem ci bëccëgu weeru koor wi su boobaa day fay bis bi te da cay kafaara mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy mu jaxasoo ak soxnaam te tay ko doonte sax dara génnul ca moom su waa du tee day fay bis bi te day kafaara mooy ñaareel bi jaxasoo ak te tay ko doonte dara génnut du tee da ngay fay te da ngay kafaara mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy liy génn ci góor wala liy génn ci jigéen ci bànneex yu mel noonu doonte sax jaxasoo amul waaye génn na ca moom te mu tay ko su boobaa day fay te day kafaara lu mel ne kuy xalaat yu mel noona wala ku koy xool wala buy seetaan yu ni mel ba loola génn ca moom te mu tay ko su boobaa day fay bis bi te day kafaara muy ñetteel bi. ñeenteel bi mooy lépp loo xam ne dafa nekk liquide mën a dogloo nit ki àggale ko ci bulleem wala mu àggale ko ci mbàqam ba mu àgg ca moom mu jaaree ci gimiñam wala mu jaaree ci bakkanam wala mu jaaree ci bëtam wala ci noppam su boobaa day fay waaye nag du kafaara. loolu mooy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy am wàcc bu ko nit ki tayee bu ko tayee génne ko wan naat ca dara su boobaa day fay day kafaara bu ko fàttee nag du kafaara bu fekkee da ko fàtte wala da koo not. kon ñu xam ne kon kafaara kon ak fay ci yooyu lay war. léegi nag wax nañ léegi nag koo xam ne bi muy dog dafa def benn taawil mooy dafa def benn jàngat ko am jàngat daal ku mel noonu kooku moom kafaara mën na ko caa bañ a fekk ndax moom bi mu koy defu ko ngir xotti war may koor waaye da doon def am jàngat rek far loolee fekk ko ca. kon su boobaa borom xam-xam yi indi nañ ci àtte bi moo tax léegi borom xam-xam yi wax ne dafa am ñaari jàngat dafa am jàngat bu jege ak jàngat bu sori. léegi nag bu fekkee ne jàngat bu jege misaal bi mooy lan mooy koo xam ne jigéen joo xam ne deretam dafa baaxoo ñëw par exemple ñu ne comme 10 jours ci weeru wol fu nekk deretam day ñëw xam ne moom loolu la baaxoo loolu mooy aadaam moom chaque 10 jours daal ci weer wi day gis dereti règle mu ne comme que man nag chaque 10 jours damay gis sama deret kon jërul may woor léegi kon mu dog mu xëy dog ba guddi jot te deretam ñëwul xam nga kon waroon naa woor bis boobee kookee dafa def ab jàngat kon dog gi mu dog moo ko tey waaye nag da koo teg ci ab jàngat bu mu def kon su boobaa day fay waaye du kafaara. loolu mooy koo xam ne ni dafa def ab jàngat bu jege. wala beneen misaal mi lu mel ne ku feebar koo xam ne ni kat maanaam am na feebar bu koy jot chaque weer wala am na feebar bu koy jot chaque semaine mu ne man kat seetlu naa àllarba ji jot ab feebar damay ñëwal mu ne kon àllarba ji kon jurul may woor ndax su ma wooree feebar mën na may ñëwal te feebar bi su ma ñëwalee du ma mën a woor doo mën a àggale koor gi kooku ab jàngat la def. léegi nag bu xëyee dog wóorut mu dem ba jant sox te feebar bi ñëwalu ko xam nga ko waroon naa woor kookee ab jàngat la def soobaa day fay ndax li mu def moo ko tey waaye nag du kafaara. kon loolu mooy bu def ab jàngat bu jàngat bu jàngat bu sori. léegi nag beneen jàngat bu jege mooy koo xam ne woor na moom xëy na woor am yéene def lépp waaye nag dafa lekk te fàtte ko wala mu naan fàtte ko ba mu naanee fàtte ko wala mu lekk fàtte ko jàpp ne moom kooram yàqu na
mu ne comme que léegi sama koor yàqu na te dama war a fay léegi naa continuer di lekk ak a naan kookee su boobaa day fay beneen bis wuutee ko booba te du kafaara ndax da koo xamul waaye nag la mu waroon def mooy dafa waroon a continuer bis bi woor ko li ko bu lekkee naan bu lekkee ci bëccëg woori koor te fàtte ko wala mu naan te fàtte ko day woor li ci des fayee ko beneen bis léegi nag moom bu defee ab jàngat ne man kat comme que xas naa lekk wala xas naa naan fàtte ko ku ma ko yàqu na mu ne naa far continuer lekk kon su boobaa day fay beneen bis waaye nag kafaara du ko ca war ndax ab jàngat la def wala lu mel ne ku nekkoon ci ab tukki jógee ci tukki bi ñëw avant fajar du jot mu jàpp ne moom fajar jot na mu ne kon comme que ci tukki laa nekkoon ñëw maa ngi door a agsi te fajar jot na fekk na fajar jotagul mu ne kon naa far continuer ndokk kooku ab jàngat la def su boobaa moom day fay bis boobee waaye nag kafaara du ko ca war parce que dafa juum ci xool ba xam fajar jot na wala fajar jotut bu fekkee ne moom dafa jógee ci tukki ak ci këram te fajar jotagul dafa war a woor loolu nag mu jàpp ne fajar si dugg si na kon léegi moom mën naa continuer kon dog kooram continuer après mu fay kookee dafa def am jàngat su boobaa fay moo ko cay war waaye kafaara du ko ca war ndax ci am jàngat la ko teg ñoo xam ne nag am na ay mbir yoo xam ne nii moom kafaara waru ci fay waru ci lu mel ne am wàccu ma génn moo xam ne dafa not boroom bu ca lëkkatu dara loolee kafaara waru ca fay waru ca lu mel ne pënd bu bari boo xam ne dafay dugg ci gémmiñu nit wala muy dugg ci bakkanu nit même bu ko jàllalee même bu ko wannee su boobaa fay du ko ca war kafaara du ko ca war wara lu mel ne nit ku xëddoon am ay deseeti lekk yu def ci ay bëñam yooyu ca des nga ne ay deseet la ci bëccëg bi mu yëg ko far wan na ko loolee fay waru ko ca kafaara tamit du ko ca war wala lu mel ne kuy liggéey koo xam ne dafay liggéey ci boulangerie wala yu ne demee fëriñ boobu nga xam ne mooy dugg léeg-léeg ci bakkanam wala mooy dugg ci gémmiñam te du ko tay yooyee noonee fay du ko ca war kafaara du ko ca war wala li mel ne li baaxoo génn ci góor wala ci jigéen ci bànneex bu fekkee ne dafa jékki-jékki génn ci moom te yëgu ko bànneex warulu ko su boobaa fay du ca war kafaara du ca war wala lu mel ne maye deret wala nga gàjju loolu noonu ne fay du ca war kafaara du ca war maye deret nag des koy aaye ci koor bu fekkee nit ki dafa ragal ne su mayee deret dana lott koo xam ne day tax du mën a àggale kooram su boobaa loolee kon des koy aaye ci moom day araam ci moom mu maye deret mais bu dul loolu kenn du ko aaye kon ñoo xam ne kon yooyu noonu moom bu amee du fay tey du kafaara léegi am na ak mbir yoo xam ne nii nag moom des ko sib ci ko woor mu def ko léegi nag bu ñu nee mbir dañ ko sib mooy nit ki su ko defee du ca am bàkkaar waaye nag su ko bàyyee dana ca am tuyaaba loolu mooy lu ñu sib mooy nit ki lii bu ko defee du ca am bàkkaar même bu ko tayee sax du ca am bàkkaar waaye nag su ko bàyyee tuyaabaam dana gën a bari dana gën a yokk loolu mooy lu ñu sib loolu ba ci loolu mooy lan lu mel ne mooy lan mooy lu mel ne comme jigéen ñi togg ci koor gi léegi ñuy mos seen cin ba xam saf na xorom wala saf na suukar wala yu mel noonu loolee dañ koo sib ci ko woor donte moo ko tay tamit dañ ko yàqul koor fay waru ca kafaara waru ca waaye nag bëgguñu ko woor muy mos dara loo xam ne dafa saf suukar wala dafa saf xorom loolu dañ koo sib ci ko woor wala loolu mooy day wàññi tuyaaba ji dañoo sib tamit ci ko woor muy def li ñuy tuddee muy fo ak soxnaam loolu dañ ko sib ci moom ndax nañuy ragal dara génn ca moom loolu moo tax dañ koo sib wala mu koy fóon wala yu ne demee yooyu dañ koo sib ci ko woor mu di ko def loolu bu fekkee ne maanaam nit ki moom mën naa maîtriser boppam ba dara du génn ca moom su boobaa dagan na mu def ko dagan na mooy su ko neexee mën na koo def soo neexee mën na koo bàyyi waaye nag dañ koo sib waaye nag su dara génnee ca moom su boobaa moo tay lam def day kafaara te day fay moo tax dañoo sib ci ko woor
muy def yu ni demee. moo tax bis benn waxambaane dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko est-ce que su ma wooree mën naa di foog sama soxna mu ne ko bu ko def ndax waxambaane loolu mën na koo yomb dara génn ci mën na ko yomb su dee def yu mel noonu. benn paa ñëw ci moom ne ko ndax su ma wooree mën naa di foog sama soxna mu ne ko waaw ndax kooku mën naa jafe ci moom loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal ko kon loolu dañ ko sib. dañoo sib tamit ci bëccëgu weeru koor ñu gëttu di def parfum rawatina parfum yi nga xam ne dafay ànd ak saxaar day ànd ak cuuraay yu ñu demee yooyu dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor ku ko def tamit sa koor yàquwul waaye nag day wàññi tuyaaba ji. dañoo sib tamit lool dañuy tuddee jokkale koor maanaam nit ki woor ba dog jot dogut bu continuer di woor ba xëy suba bu wooraat continuer loolu dañ koo sib maanaam bugguñu ne koy def. Yonent bi dëgg leen moom daana ko def sallallahu alayhi wa sallam moom daana jokkale ay kooram waaye bañ ko ci bëggoo roy dana leen bu leen ma ci roy ndax man melu mën a yéen ndax man innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini damay fanaan yàlla di ma jox may lekk dama jox may naan moo tax loolu dañ koo sib lool nit ki woor ba guddi jot te dogut loolu dañ koo sib ci ko woor. dafa mel ne imaam bi ñëw na waaye xam naa ñu àggale lii rek mooy dañoo bëgg tamit ci ko woor dañoo sopp lool ci ko woor muy noppi mu fekk làmmiñam fekk ay cëram ci lépp waxe caaxaan ak jëfe caaxaan loolu dañ ko sopp lool ci ko woor di jëw wala woor di wax lu dëgg wala lu mel noonu baaxul ci koor day wàññi tuyaaba ji. ñaareel bi dañoo bëgg lool ñu gaaw a dog bu jant bi sowee ñu gaaw a dog muy ñaareel bi. ñetteel bi dañoo bëgg lool nit ki buy dog mu dogee lu tooy lu mel ne tàndarma dama def ko mu tóol benn wala ñett wala juróom wala yu mel noonu. ñeenteel bi dañoo bëgg xëdd ak da ko yeex a def loolu tamit dañ ko sopp lool nit ki même bu dee nelaw na yeewu donte day naan kasu day naan goxum ndox wala nag doomu tàndarma mu def ko ndax loolu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu dañ ko sopp ci ko woor. dafa mel ni imam bi ñëw na xam naa kon dañ ko far yemale fii di julli ak a sëlmal sunu sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla mu ngi digal ñu julli ci moom rawatina bi su ajjuma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ñuy gën a bëri kon di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bi su ajjuma in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin